ki war a gañe ñu jël seen téléphone félicité ko dañu xam ni kii du def loolu mukk. kii il faut ñu xeex ak moom loolu il faut que ñu am conscience bi. koo xam ne waroo ko aj ci njoowaan bis boo ko ci ajee di nga ko bëgg a ajji mu jafe. te barke Seydina Muhammad Amadou Ba du candidat te billaahi wa rabbul kaaba bëggul élection am te ci loolu lay dox nit ñaa ngi focus ci ay élection mais moom lu perturbé yëf yi ba mu jëlaat ñaari at yu maccaat ci loolu la nekk te li ma dama ci am preuve yu wér kenn te wallaahi la xasim gëm naa ne li ma lay wax nii balaa élection yi dinañ ci tëj ba ndax bu ma waxat amut lu ma jaral wax lu ma xamul wala lu ma gëm billaahi ku mu dalal wala mu lay yóotu lim lay jëkk a wax mooy ni ñuy def ba ay élection du am ci loolu la nekk moom dafa déclaré Amadou Ba mais xam nga sax ñëpp xam nañ ne carrément Amadou Ba du candidat te beneen bi Amadou Ba mënta def continuité parce que moom li mu yor demul ba kenn di ko continuer réew mi ku ko bëgg a yoraat ku ko bëgg jëlaat faaw nga teg ko waxtaane ko dafa am ñaar yoo xam ne faaw nga dox ci muy fexey Sénégal juboo ak justice fexey Sénégalais yi juboo ak état ndax Ousmane Sonko tëj nga ko mais tëjaale nga sa bopp mënoo génn ci biir réew mi dox say soxla mënoo génn bitim réew Ousmane Sonko ngi kaso mais yow yaa ngi kaso te réew mi ku bëgg a jubóog réew mi ku bëgg a jubóog doomu réew mi ku bëgg justice jubóog réew mi di nga may président Ousmane Sonko jàmm te setal ko parce que taxul loolu parenthèse la bala ñoo egsi ci loolu dama ne la Macky Sall coupe bu mu mën a doon compétir moo koy maye yaa may dégg bay coupe bu mu mën a doon compétir moo koy maye mais Macky Sall fas yéene wut ak compétir Macky Sall yéene bi mu am mooy suñu organiser final bi ba teg coupe bi ba arbitre yëpp taxaw ba ñu présenté ñaari équipe yi waa Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall jël coupe bi daw ak moom mais fas yéene wunoo football. dal leen ak jàmm mbokku internetu InfoActu Buzz comme niñ ko waxee rek moom kii di président Macky Sall ginnaaw bi nga xamante ne rek jël na dogal ni kat élection yi nga xamante ni waroon naa am fii ci réewum Sénégal ci le 25 weeru février bi nga xamante ni rek ci la nekk ginnaaw bi nga xamante ni rek buñ ko mënee wax yaakaar na ni kat moom mi élection yooyu le du ci dem te it candidat bi nga xamante ni rek moom la tàndoon mën nañoo jàpp ni daf ko regretté wala sax wóolu ko ci élection yi sondage bi nga xamante ni rek génne na ko muy tegtale rek ni moom kii di président Macky Sall ndax réew mi dañ ko jaay mu waxaale ba jubboo ñu dal di koy jox mu fas yéenee toog ba doyal teg ku ko neex wala ndax sénégalais yi ñoom moom li nga xamante ni rek ñoom ñoo di seen réew ba kii di président Macky Sall toog ñaari mandaawam ba mu jeex mu lànk ni maanaam fas yéeneegul maanaam pare pour wàcc ci élection ci fi nga xamante ni rek moom moo di njiitu réew mi moom day continuer di toog comme ni nga xamante ne rek kii di président Abdoulaye Wade ni la ko def woon ak moom def ak moom ci ay élection ginnaaw bi mu toogee ñaari mandaawam ñu daal di koy fal moom kii di président Macky Sall wala ndax réew mi dafa amatul li nga xamante ni moom moo di yoon wala sax kilifa yi nga xamante ni rek saa boo xamante ni askan bi jekkoo nañ kii di Macky Sall ñoom ñoo daan wax dañoo nekkatul ci réewum Sénégal.